ngeen jëf mbokki Jàmbaarloo TV ñi nga am mbégte kontaan te bëggalanteeg yéen mbokk yi tey su ngeen gisee jëmm ji di ngeen kontaan am mbégte yaakaar naa ni kenn dootu leen ko présenté kii mooy sëñ Khalil ñi naan ko Ibrahima Khalil ñi naan ko Khalil mu nekk nit koo xamante ni muy ku yàlla baaxal nekk koo xamante ni tey wàllum seet wàllum gis ak yeneen suñu borom may ko ci xam-xam ndax ñun dañuy sawar di seet si koo xamante ni yàlla da koo may tamit wax loo xamante ni lu wér la te wóor ku ne yëg na am na combat boo xamante ni mooy am dimanche muy ay combat soog combat yoo xamante ni nee naa la am na 4 grands combats tey dama ñëw nuyu ko nee na ma Ndiaga Star xoolal combat bu la neex ma waxtaan seeg yow aw ma lu ma ci xalaat aw ma lu ma ci layow ndax combat yii nii xool naa ko démb tey soog a ñëw bàyyi ko mu nuyu mbokk internet yi Khalil. waaw asalaamaaleykum wa rahmatullah ñu ngi leen di ziar di leen bëggee waa Jàmbaar TV. Jàmbaarloo TV maa leen di ziar di leen bëggee tey nag ñoom dañ maa ñëw seet si ma wax dëgg yàlla may kontaan ci loolu tamit di kontaan ci loolu baax yow tamit di la ziar di la bëggee di ñaanal réew mi jàmm yàlla na fi yàlla def jàmm yàlla defal leen tawfeex ci seen site bi yéen a xam fu ngeen bëgg mu àgg yàlla na leen ko fa yàlla àggaleel ci barke yenenti yàlla Muhammad barke alxuraan du nuyu waa askan wi yëpp di nuyu waa ahlu làmb di nuyu ñëpp képp ku naan ashadu an laa ilaha illallah rek maay naan la asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. li nga nuyoo am na solo dimanche combat yu mag yu neex moo am mais dama ciy jukki bi nga xamante ni tey làmb coow la làmb la joo xamante ni amateur yëpp moom la ñuy waxtaanee mu dox ci diggante Gouye Gui borom Géejawaay Ada Fass borom Dakar tey Khalil combat boobu am na enjeu am na ampleur bataille mystique bi nag foo ko nat weesu na ko Khalil na combat boobu moom est-ce que mën nga ci dara nag Khalil. waaw alhamdulilah bañ a mën dara fii dafa woo kong de fii daa woo kong ni konkorong de waaw fii kekk la nen du fi bonde waaw ragal du fi sax ñëw lu leer laa la wax ñun ragaluñ tus billaay wallaay wa taalaay ñun lu dëgër rek lañ soxla wuñ lu yomb ñun lu yomb bu ñu ko gisee sax dañuy romb jàll pour ñun lu dëgër rek moo war a am waaw ñun lu dëgër rek lu metti waaw gannaaw bu ñu sante yàlla rek julli si yenante bi di sant suñu ñaari waajur waaw damay ñëw ci li nga xamante ni rek mooy la ma waxoon laay waxaat combat yu bëri dama gis ni nit ñi nga xamante ni maanaam ñi nga xam ne ñi ngi def ñaari vidéo maanaam ci combat bi nga xamante ni ci diggante Ada Fass Gouye Gui ñooñu laa wax nañu génn chaque jour nag maa ngi leen koy wax amul luñ siy ragal ñun ñëpp nañu génn ñu tas vidéo yi ndax jamono ji dafa jot pour nit ñi xam jamono ji dafa jot pour nit ñi leeral ndax ku jug rek sol mbubu sëriñ yi bëri na ci TikTok bi bëri na ci internet bi parce que laax bi dafa rax diwtiir sama gars yi na nit ñi génn ñu décorter vidéo yi ñu jël vidéo yi ñu tas ci internet bi ñu xool kuy dem VAR ku ragal vaar nag doo wax ci combat yi képp koo xam ne da ngaa ragal vaar lemal ba mu rongo toog fii xale bu ndaw bi moo ñëw di imposer far force la mu neex mu naqari force la man la affaire bi man la maay borom arène nationale émission yi tàng jër laay def manaan la nga daan ma nii ngeen ñëw di jël nag li nga xamante ni mooy seetu biddiw moomoo leen ko ki ko moom a ngi nii teg leen loolu yëpp ngeen ñëw fii ma jàngal leen xam-xam yéen maaraay yi nee naa leen tey ngeen sonn lem leen ba mu ron ngeen toog wala ngeen génn ngeen ñëw ci combat bi amul def ñaari vidéo de fii lépp fay leer fii nii combat yi na ñëpp tas vidéo yi ñi nga xam ne dañuy yóbbu vaar nañ xaar na maaraay yi génn ñu indi ku yóbbu vaar ñoom ñëpp ñu toog ñu xaar kuy dem vaar déggoo li ma la wax man du ma kuy dem vaar du ma sëriñ buy dem vaar parce que lépp lu may wax ak lépp lu may jëf ci làmb dama koy xool ba mu leer ma naññ luñ ma wax ci làmb rek man loolu laay génnee waaye dama bëgg nag ñoom ñu ñëw ñu jàmbaarloo ñu jàmbaarloo dafa jot de combat yi ñëw nañ 3 jours moo si des 3 jours nañu génn ñu jàmbaarloo amul def ñaari vidéo loolu dafay jeex dóor yi jeex na fi ñaari vidéo dafay bëri ñaari vidéo yi nag day jeex déggoo li ma la wax secret yooyu am secret yi bëri na fi si la ñuy dóoree nit ñi ñu gis ñu génne ñaari vidéo kii ne diw di nangam loolu génn ñu dóor ñuy dóor nit ñi ay 150 000 ñi ay 600 000 ñi ay 100 000 loolu jaar na fi de teg lu leer rek jubal dëggal leeral wala yat bi dal la génn leen yéen ñi nga xam ne da ngeen di bind ci commentaire yi yéen ñi nga xam ne ngeen wóolu seen sëriñ ñu leen di jox xaalis ngeen di jënd ay connexion di bind ci commentaire yi nee leen seen sëriñ yi ñu teg kaala yi ñu sol mbubb yi ñu génn jàmbaarloo xala de combat bi ñaar la Ama Baldé day bëre fële Gouye Gui di bëre fële Khalil di bëre ak sëriñ yi. kon combat bi yamul ci mbëri de. yamul ci mbëri de na leer na yamul ci mbëri de
mbëri kese bëre wuñ ci xale day bëre ak sëriñ yi de nañ génn fii combat bi ñu xool kuy dem kuy daan kuy dem jël nañ génn kenn du si génn dañoo ruux ñaari vidéo yi ñu war a def laa tas si dëkk bi wax leen ne leen hee am na ñuy def ñaari vidéo ñooñu nag dañoo tiit bay raf-rafi instant yi nag ñemu ñoo génn mais maa leen di xaar si combat bi génn leen da ngeen a nekkoon di wax rek yéen wax dafa jot waaye jëf mu ngi nii jëf ponkal mi man maay bor man maay làmb man damay làmb man maay làmb ku mu neex man la ku mu naqari man la maay làmb déggoo ma de ku mu neex man la ku mu naqari man la réel góor génn leen du ngeen génn de déggoo leen ma de ñun ragaluñ fuñ jëm de ñun dañoo ñemee jam-jam yi lu leer laa la wax nga naan ma nii. ginnaaw bi loolu passé combat bi am na ñu ne Gouye Gui mooy daan am na ñu ne Ada Fass moom mooy daan ginnaaw xam-xam bi la yàlla may. combat bi actuellement nii enjeu yi mu am ci bataille mystique. lan ma ci wax dëgg-dëgg ci Ada Fass wala léegi damay ñëw ci Gouye Gui nga xamante ni maanaam moom mooy li nga xamante ni ñu bëri gis naa ni combat bi da leen a xaw a lëntëmlu ci diggante Ada Fass ak Gouye Gui mais Ada Fass ak Gouye Gui dafa am fu ñu méngoo ay bagages. gars yi foo xamante ni ñoom ñaar dañ fa méngoo ay mbir lu leer laa la wax ndax su ngeen xoolee Gouye Gui bi muy door a dugg ci làmb coow li mu amoon ci làmb am ko ci li nga xamante ni mooy làmb moom la Ada Fass indi waaw. bi muy door a ñëw ci làmb di sempi di teg Ada Fass bu muy dugg ci làmb coow loolu moo ko dar kon ñoom ñaar am na lu ñu bokk na gaa yi génn ñu décorté combat bi léegi mu leer déggoo li ma la dama ne la actuellement kenn gënul jekku kenn ci mystique dama ne combat bi kenn jekkuwul kenn ci mystique combat bi ay tettal ñoo koy daan lu leer laa wax man lu ma wax du dëñ Sénégal lu ma wax du dëñ combat bi képp ku ci gën a bëri loo tuur deret da ngay ñàkk da ngay ñàkk lu leer laa la wax. ñu bëri yaakaar ni lamb ji dañoo war a rey ay xar ñi naan ay nag ñi naan ay bëy. déggoo li ma la wax dama ne la dama ne lamb ji du lamb deret lamb ndox la du lamb safara lamb ndox la lamb ndox la ci ndox mi la lamb ndox la na leer lamb ji biddiwu ndox la muy ci combat Ama Baldé di ci combat Gouye Gui di ci combat Ada Fass biddiwu ndox la ku ko mën a dindi fii Sénégal amul lamb ji diis na si Gouye Gui de lamb ji diis na si Gouye Gui de waaye lamb ji diis na si Ada Fass kon lan lañ mën a wax foofu noonu chiffre 5 la jamono ji lamb ji daa taxawaatee chiffre 5 lamb ji day def nii rek lamb ji nii lay def nii lamb ji day def nii rek diggante Ada Fass ak Gouye Gui lamb ji day def nii rek ndam li nii lay def xam ngeen ndam li kañ la xamante ni ma jox leen heure kañ lay ndam li nga xamante ni muy sëcc di leer ñu mën ko téye ci li nga xamante ne mooy maqaama mooy tettali na gën a yokk te ñu moytu tuur deret bu bari bi ku ko ci def ci ñoom ñaar da ngay ñàkk combat bi leer laa la wax waaw kuñ ko ci digal ci muy diggante Ada Fass ak Gouye Gui billaay wallaay wa taalaay maa ngi waxati képp ku ci ëppale li nga tuur deret ci combat bi da ngay ñàkk waaw combat bi ay tettal la combat bi am na ay tettal am na ay tettal ci géej gi am na ay tettal ci leket am na ay tettal ci sarax lu leer laa la wax du dañ ndax jamono ji combat bi lu ci des bëriwul combat bi lu ci des bëriwul kon lan moo des nag léegi lu dul ay tettal ci yoon wu leer Ada Fass mbiram biddiwam dafa yéeg Gouye Gui biddiwam dafa yéeg te su ngeen xoolee ñaari mbër yëpp am nañ samp du ma nekk nag di leeral ci biir te ñaari mbër yëpp am nañ tuur Gouye Gui am na tuur Ada Fass am na tuur waaw bokkuñu ay mbir de tabion yi bokkuñ biddiw yi bokkuñ chiffre yi bokkuñ tettal yi bokkuñ Gouye Gui tettalu boppam la Ada Fass tettalu boppam Ada Fass rowaanu boppam la Gouye Gui rowaaniya boppam la kon combat bi mënul yomb combat bi day tàng jër waaye ku ne combat bi biddiw safara la kooku waxul dëgg combat bi ndox la dernière minute yi nag na ndox mi bëri ci côté Ada Fass ndox mi dafa war a bëri soow mi dafa war a bëri sarax bi foofu maa joxe loolu kenn du ko dindi déggoo li ma la wax de ci côté Ada Fass ndox mi dafa war a bëri foofu soow mi dafa war a bëri Ada Fass li mu àndal ci ndox la nekk billaay wallaay wa taalaay déggoo leen ma de Ada Fass li mu àndal nekk ci moom depuis ba muy xale di am 19 ans di dugg ci làmb rawaan bi ko dugal kilifa la te fi mu nekk ndox la tegal leen vidéo bi Ada Fass du ko dindi
déggoo li ma la wax de Ada Fass ci boppam laa la wax maamam ki jur yaayam maamam bu góor kooku kilifa la lu leer laa la wax Ada Fass juddoowul ci famille bu ndaw de famille bu yaatu la judd Ada Fass dafa am 19 ans am tur Ada Fass turam bi da ko wuyu depuis 19 ans déggoo leen li ma leen wax de Ada Fass depuis ba muy xale la loolu moo tax ma leen Ada Fass mbiram ci ndox la nekk waaw déggoo leen lu ma leen wax de moo tax ma ne leen combat bii déggoo li ma ne leen de combat bii ku yaakaar ne combat bii day yomb nax nga sa bopp. kon guy gi na def très attention. déggoo li ma la guy gi day def attention Ada Fass tamit mu dal def ndànk waaw combat bi combat njëkk jël la xam ngeen li combat bi ndam li fu ñu koy liggéeyee ndam li diggante 20h jàpp 21h ci guddi tey ci guddi su fekkee sëriñu Ada Fass yi ñu ngi may dégg wala sëriñu guy gi ñu ngi may dégg fu 20h jotee nañu tëju ba 21h ñu génn waaye bu ñu génnee nañ xam teetal ba ñaan bi dafa am ñaanu kurus waaye suñu demee ba arène nationale déglu leen bu baax li may wax suñu demee ba arène nationale ba mbëri dugg diggante Ada Fass ak guy gi na ngeen liggéey kurus ma jox leen fu 18h jotee li ngeen jàppoon bàyyi leen ko yéen sëriñ ñi nga xam ne yéen a ngembu ñoom Ada Fass ki ngembu Ada Fass ak ki ngembu guy gi bu ngeen demee ba 18h30 jot préparé leen ngeen teg kurus yi bu ngeen demee ba 19h fu mu fekkee liggéey leen liggéey kurus combat bi foqet lay doon dina am ko indi ndam ba si digg géew bi ñu jël ko waaw diggante Ada Fass guy gi maa leen jox heure ñu fuqati ko waaw te loolu dina am après coow loolu dina am mbër dina indi ndam li si diggante Ada Fass ak guy gi ba si biir stade bi suñu ko teewul dëgg ci kurus da koy ñàkk lu leer laa la wax lu leer laa la wax combat bi du yomba de combat bi du yomba mukk gars yi dinañ sangu dinañ takk dinañ naan waaye li ma leen waxoon laa leen di waxaat ba tey de diggante 18h jàpp leen 18h30 war na fekk ñi nga xam ne dañuy liggéey ci course ci diggante Ada Fass ak guy gi ñu commencé ko 19h war na fekk ñu nekk ci ba 19h30 war na fekk ñu nekk ci fu arbitre sifflé nag foofu mooy mbir ma dañoo war a dëpp làmb bi lan ban tettal lañ war a joxe foofu ban tettal la maa ko xam ban tettal la sëriñ yi kenn du ko fi wax nañ génn wax ko Ada Fass dernière minute bi am na sarax fu mu demee bay sëgg guy gi dernière minute bi am na sarax fu mu demee bay sëgg man maa ko wax waaw buñ jël yëpp nag déggoo leen li ma leen wax fir wi day daw li mu fir wi dernière minute bi fir wi day daw am na saraxu fir wi rawaan bi day jóg far fas te rawaan bi si diggante Ada Fass ak guy gi 19h rawaan bi day fekk mu ngi jug di dem barki alquraanu karim saraxu 19h bi képp ku ko si def si diggante Ada Fass ak guy gi wallahi la xasim yaa moom ndam li man maa ko wax waaw waaye nag loolu ay tettal la rawaan bi tettal lay jógee te rawaan bi bés buy jug déggoo leen ma de bés buy jug la lay jógee day jógee ci côté soow bi jëm penku léegoo li ma la de rawaan bi rawaanu arène nationale kilifa la am na góor am na jigéen rawaanu arène nationale am na góor am na jigéen te rawaanu arène nationale dafa njaboot ba ñuy tabax arène nationale la fa dëkk kilifa yi nga xamante ni maanaam xamal nañ ne arène nationale bañ koy defar foofu àll la woon te la ma doonee woon àll maanaam amoon na ay guy yu ngand yu fa nekkoon guy yu ngand yoo xamante ni ay garab yu fa meññ woon rawaan bi foofu la dëkk moo tax arène nationale rawaan bi fa nekk rawaanu njaboot la soxlawul sarax bu ndaw sarax bu mag la soxla waaw képp kuñ fay avance ngay xalaat ne su ma xëyee am iPhone 11 doo daan arène nationale yàgg ci làmb ji da ngay génn parce que làmb ji sarax la laaj jamono jii may wax ak yow. déggoo li ma la wax de kuñ ci jox avance ngay xalaat suba suma xëy dama war a noos toogal yàgg da ngay tekki ngembu arène nationale képp ku ñemul sarax doo fa li nga bëgg doo ko fa am lu leer laa la wax déggoo li ma la wax de kilifa Pikine yi ñu ngi may dégg dama ni kilifa Pikine yi ñu ngi may dégg arène nationale laa la wax déggoo li ma la wax de fi ñu ko tabax xàll ko foofu ay garab ñoo fa nekkoon amoon na guy lu leer laa la wax guy gu mag gu fa nekkoon rawaane bi fa la dëkk déggoo li ma la wax arène nationale jamono ji may wax ak yow képp koo xam ne muy promoteur bi muy mbër mi sarax yi dafa war a jolli lu leer laa la wax dafa war a jolli parce que arène nationale nag dafa am borom waaw booy dugg si Pikine du ma leerale booy dugg si Pikine buntu stade bi
dafa am sarax. nga jugee Pikine ngay dugg si jugee Yoff di dugg si buntu arène nationale dafa am sarax lu leer laa la wax. nga jugee Fass di ñëw buntu arène nationale bi dafa am sarax. déggoo li ma la wax booy dugg ci biir néegu jàmbur doo tàggu borom da ngay ñëw rek dugg déedéet booy dugg ci biir arène nationale da ngay tàggu borom arène nationale te la nga koy tàggoo nag da ngay am ci nga xamante ni maanaam aay nañ ci li nga xamante ni mooy wàllum seetum làmb làmb dafa am làmb ñu bëri dañ naan dañuy seet làmb yombu la sedde làmb yombu la sedde làmb bokkul ak yenn de làmb bésu làmb ji ba làmb ji làmb boo ci bëggee xam lu la leer bu ñu joxee avance ba ñaari mbër yi nga xamante ni jël nañ avance mu leer na ne joxe nañ datu combat bi nga xam weer wa nga xamante ni fa la ñuy dugg da ngay jéem a da ngay topp làmb ji da nga koy topp bul bàyyi toppal topp làmb da nga koy topp làmb du loo xamante ni gis naa combat bi rek nii la demee rek nga yaakaar ne loolu mooy continuer sëriñ yi bëri nañ ci nax ñu ngi ciy nax yu mbër yi bëri làmb dafa am foo xam ne di nga gis ne nit koo xamante ni tey dina la leer na lii nii yàlla jox na la yaa ngi téye lu wóor ñu dig la ndam nga téye lu wóor mu dem ba arène nationale ñu fokkati ko nga naan lu ma daan waaw làmb dañ koy topp. te bi ngay départ sa kër ndam lu wow ko. te bi ngay départ sa kër moonte yaa ngi yoon ndam li ma jox leen misaal. diggante Modou Lo Ama Baldé foofu laay indee misaal si roi des arènes bi Modou Lo ak Ama Baldé bi muy jógee seen kër di ñëw à partir de 17h ndam li mu ngi si loxo Ama Baldé déglu leen baax dinaa leen indil ngeen wane leen yéen maalaay da ngeen di xaar 17h ndam li mi ngi si loxo Ama Baldé ñi nga xamante ni ñi ngi Pikine ñi ngi may dégg ñu dem 18h ndam li mi ngi si loxo Ama Baldé 19h30 foofu la waa kër Modou Lo yi commencé yi liggéey pour fokkati ndam li ci loxo Ama Baldé laata muy sëgg lañ fokkati ndam li dëpp làmb ci diggante 20h lañ dëpp làmb ji lu leer laa la wax si diggante 20h lañ dëpp làmb ji te ku dëpp làmb ji borom kurus la moo dëpp làmb ji léegi bi mu dëppee làmb ji xool leen Ama Baldé action bi diw Ama Baldé nu mu meloon ci làmb ji ñu ñëw ci Ama Baldé ba tey Ama Baldé bi Modou Lo sëfee ñaari bëti oom yi foofu action mënul am foofu dañoo téye Ama Baldé dañ ko sëf bi Ama Baldé bootee Modou Lo kan moo njëkk a dem du Modou Lo lu tax Modou Lo dellusiwaat ci kaw Ama Baldé boobu cër yi mënuñu dara jàpp nañ ko si gàllaaj yàgg na xombe nañ ko tëj ko Ama Baldé mënul woon ci Ama Baldé jour boobu mënul woon a def effort na ko ñëpp xam lu leer laa la wax moo tax stade dafa am borom am yoon li may wax dafa leer moo tax ma ne leen lamb du question ne dañ la dig ndam rek ndam li yaaka moom de déedéet mën nga dem ba arène nationale ñu foqati ko daal la xale rek mën naa ci foqati ndam daal la xale waaw mën naa ci def lu ma ciy def dëpp lamb ji lu leer laa la wax ali wax xànjar bi ñuy dugal mbëri sama bës a ngi si biir dañuy aliwa xànjar bi nga xam ne da ngay teg safara si ba mu boy nga jël aliwa xànjar bi teg ko ci kaw safara si jël turu mbër mi dugal ko am looy wirda waaye ñii buñ ma waxloo waay nga naan ma ay ñii ñun dañ dof ñun xam nañ làmb de ñun xam nañ làmb de ñun làmb xam nañ ko bu baax a baax moo tax ma ne la Ada Fass dafa war a dem guy gi dafa war a dem foofu làmb ji dafay taxawee suivre bi nga xamante ni mooy suivre 7 ñoom ñaar ñëpp làmb ji day dis si ñoom waaye Ada Fass na gën a yokk tettal yi na yokk sarax yi te Ada Fass na tey na def ndànk Ada Fass bul waaxu combat bi Ada Fass na tey na def ndànk maa ngi arrêté rek Ada Fass na tey def ndànk te wallaay la xasim li may wax nii nëw Ada Fass bu may guy gi ngëpp may ko nii mu téye ba mu dëgër na bañ na seere ngembam na seere ngembam ba mu dëgër na sóor ngembam na seere ngembam bu may guy gi bu mayee guy gi téye ngemb gi nii ba mu dëgër baaxul si Ada Fass de déedéet waaw na ko xañ boppam waaw na ko xañ boppam de ndax buñ ne bërten xaw ma ban heure la ñuy sëgg de waaye buñ ne bëret di ngeen gis lu doy waar si diggante Ada Fass guy gi su ma ñëwee ci guy gi dañ koo samp avant moo dugg ci làmb avant muy ñëw ci làmb waaw te guy gi bañ ko sampee dafa am jat buñ ko jox jat buñ ko jox jat bi ki ko jox kilifa la guy gi bu jatee jat bi ba pare ba def nii loxo yi déggoo li ma